United, a second division club fi ci bi Lidia ma rewmi mom ko nak di ki di Cheikh Ndiaye gis nañ nak ki di Cheikh Ndiaye mom nak nekana ndaw mom nak nekana football president bu nga xamne jamono bi woné na né nak jotna pour ñu invest bu baaxa baax ci walum di football fi ci bi Lidia ma rewmi batana mom mi di Cheikh Ndiaye gis nañ nak opposite Independence Stadium bi mum fay sampal lu melni hotel té nak gis nañ ni hotel bobu nonu dina am li di pool dina am lepp lu nga xamne hotel mu ngi koy am fi ci bi Lidia ma rewmi mom mi di Cheikh Ndiaye sax woné na né club am fofu la moy dor di base lepp lu nga xamne mu ngi dox li di administration ni club bi ci hotel bobu la moy nek fi ci bi li dem rewmi ci hotel bobu sam nek na lu nga xamne nak dina ko ubi dina ko yatal pour ñu nga gis club yi nga xamne ñu ngi bayiko bitim rew ñi ñew dal ci hotel am bi fi ci bi li dem rewmi hotel bi nak ne opposite li di Independence Stadium la nek ben one foot step rek nga dugg ci bi stadium bi kon nak ne li mo nek lu nga xamne l'Atletico United ñu ko indil mu nek di force club bu nga xamne gis nañ ni mu ngi koy def fi ci bi li dem rewmi.